ci dëkk boo xamante ni mbëggeel ak xaalis ñoo fa tase waaye ay xërëm lañu gëm benn xale bu góor marocain boo xamante ni milliardaire la moo takk awa benn xale bu jigéen sénégalais boo xamante ni xol bu sell la yor mariage boo xamante ni ñëpp dañoo jàppoon ne dina nekk mariage bu neex waaye dina mujjee feeñal ay secret yoo xamante ni mën na tas famille entière déglu leen bu baax histoire famille bi sama jabar looy togg tey loolu la ki nga xamante ni moo di Yaasir laaj bi muy dugg ci li nga xamante ni moo di waañ bi yëg si ak jàmm sama jëkkër ji loolu la ki nga xamante ni moo di awa tontu ki nga xamante ni moo di Yaasir ak xol bu seddu guy si la jëlee sac bi ne ko plat bi nga gën a bëgg laa toggal tey couscous marocain bu neex kaay nga xool bi mu daadee ubbi li nga xamante ni moo di marmite bi si la li nga xamante ni mooy xet gu neex gi daadee couvrir li nga xamante ni moo di waañ bi yëpp lii neex na la Yaasir wax ok léegi demal nga sangu boo paree ñu daadee teg lekk la awa wax boole kook reetaan gu neex ci noonu si la defaree li nga xamante ni moo di robam bi xoolu bandi ki nga xamante ni moo di Yaasir daadee wëndeelu wan ko li nga xamante ni mooy ay formam mu ne ko bu ñu lekkee ba pare man tamit am naa lu ma la war a jox si li nga xamante ni mooy biir néeg bi la ci awa teg rek Yaasin reetaan rek yuuxu waaw looy wax nii après yuuxu boobu ki nga xamante ni moo di papu Yaasir yaayam ak ñaari mbindaan yi nekkoon ci kër gi daw nañu dugg ci li nga xamante ni moo di waañ bi lan moo xew sama doom loolu la ko papa ji laaj mbindaan yi daal di ne ko lan moo xew patron mu ne leen non bu leen jaaxle di jéem a garder waale li nga xamante ni moo di fullam ci noonu si la xoolee ki nga xamante ni moo di awa daal di wax ne awa moo ma def loo xamante ni même si film yi sax man mosuma gis loolu ci noonu ci la ki nga xamante ni moo di papa ji ak servante yi daal di ree ci noonu ci la ki nga xamante ni moo di awa daal di defaraat li nga xamante ni moo di greffage bi xool ko benn xool bu garaaw nag si la Yaasir daal di seet teg ne xam naa fii ak fajar moom genre yuuxu yi di ngeen ci dégg lu mat 100 ci noonu ci la ko yaaju xoolee ne ko màggal tuuti ci suba ga nag bi ñu toogee di ndéj ki nga xamante ni moo di Yaasir muy xool awa rek ci noonu ci la ko awa ne ko sama jëkkër loo may xoole nii rek ci noonu ci la ko ki nga xamante ni moo di Yaasir awa mu ngi bëgg def at nga daadee dugg ci li nga xamante ni mooy sama dund lu tax man teelu ma la xam ci noonu ci la ko awa reetaane ne ko jeexal sa boisson bi balaa ngaa tardé nii nag la ki nga xamante ni moo di Yaasir ak awa doon dundee seen famille bi ñu ngi doon dund jàmm li nga xamante ni mooy seen relation dëgëroon na trop malgré bokkuñu li nga xamante ni mooy couleur de peau et aussi yàqul dara ci li nga xamante ni mooy gëm-gëmu awa mi nga xamante ni chrétienne la benn nit kese moo doon bañ li nga xamante ni mooy seen relation muy anaan ki nga xamante ni mooy Yasmin di yaayu ki nga xamante ni moo di Yaasir mais loolu yàqul woon dara ci li nga xamante ni mooy seen bonheur ak seen dund ndax ki nga xamante ni mooy papa Yaasir mi ngi leen doon protéger bu baax a baax a baax ci kër goo xamante ni respect moo fa am ak bëggante ki nga xamante ni nag moo di El Mansour nekk ki nga xamante ni mooy papa Yaasir moom nag nit ku amoon xaalis la trop mais aussi tamit dëggu woon teg ci xamoon na valeur doomu aadama bu nekk saa ñu naan def li nga xamante ni mooy réunion de famille dalaan dëkkal ci li nga xamante ni mooy seen nopp ñun ñëpp ñoo tolloo ci kanamu ki nga xamante ni mooy suñu borom ki gën ci ñun mooy ki nga xamante ni dafay topp li nga xamante ni moom la suñu borom wax grâce à moom ki nga xamante ni moo di awa amul woon benn problème pour pratiquer li nga xamante ni moom la gëm chaque dimanche danaan dem ci li nga xamante ni mooy église ba fekk fa yeneen moroomu chrétien am yi nga xamante ni ñooy dund fële sa Maroc mu daal di jullindoog ñoom ñaanandoog ñoom amul woon kenn koo xamante ni doon na ko tere mais si beneen côté ba ki nga xamante ni moo di Yasmin di yaayu Yaasir xol bi jeexoon na trop ci loolu bëggul woon lu dul tas li nga xamante ni nag moo di sëy bi ci benn guddi mu daadee wax ki nga xamante ni moo di jëkkëram El Mansour nga yaakaar ne ki nga xamante ni moo di awa li nga xamante ni moom la am ci kër gi ëppul 1 an rek la fi def
warul di teew si li nga xamante ni mooy suñu réunion de famille. ci noonu nag si la ki nga xamante ni moo di jëkkër ji daal di koo xool am mbetteel ne ko lu tax nga mel ni ak moom ki sa jabaru doom la si famille bi la bokk actuellement. ci noonu si la mere daal di tourner li nga xamante ni moo di bopp bi daal di ko wax ne bàyyi li ngay wax mais ki nga xamante ni moo di jëkkër ji continuer doucement ne ko accepter li nga xamante ni moom la yàlla dogal. benn jour ki nga xamante ni nag moo di Awa daal di togg benn plat sénégalais daal di ko servir ñi nga xamante ni ñoo di famille bi yëpp ba si ñi nga xamante ni sax ñoo di mbindaani da leen servir mais plat bi neexoon na benn neex boo xamante ni ñëpp dañ ko apprécier ñëpp dañ cee kontaan. ci noonu ki nga xamante ni nag moo di Papa Yaasir mu ngi ree di lekkaale daal di ne ko lii moom léegi moom chaque jour danga ma koy defaral. ci la ki nga xamante ni nag moo di doom ji Yaasir daal di reetaan ne ko ah papa kii sama jabar la man danga may laaj permission ba pare. yëpp neexoon am mbégte ku nekk di reetaan danga loon gis contentement si kanamu ñëpp sëf kenn kase muy anaan yaayu Yaasir. ki nga xamante ni moo di Awa ak yaroom daal di dem ndànk ci ki nga xamante ni moo di yaay ji ne ko yaay mën nga ñam yow tamit. ki nga xamante ni nag moo di yaay ji daal di ko résister ne ko non baax na ne ko bëgguma lekk boo xamante ni ay étranger ñoo ko togg. bi mu waxee loolu ñëpp daal di nañoo noppi ki nga xamante ni moo di jëkkër ji ne ko waaye yaay tamit la Yaasir wax ndax am mbetteel si li nga xamante ni moom la yaayam def. ci noonu ki nga xamante ni moo di Awa ne c'est pas grave daal di garder li nga xamante ni moo di yaram ak ay tegginam. moment yooyu nag la ki nga xamante ni nag moo di Awa commencé dund ay métti ci li nga xamante ni moo di kër gi. saa yu ki nga xamante ni moo di Yaasir ak papam demee liggéey kër gi nga xamante ni auparavant nekkoon na kër gu neex kër gu yaatu ci ki nga xamante ni moo di Awa day mujjee transformé wu li nga xamante ni mooy adduna bu tukki. ki nga xamante ni moo di Yasmin gisatul woon ki nga xamante ni moo di Awa comme jabaru doomam mais benn mbindaan la doon ko xoole ci kër gi. Awa ñëwal fii léegi yuxu ko ci benn voix boo xamante ni voix bu grave la. Awa daa dee daw ñëw ndax respect waaw yaay raxasal sama tànk yi. Awa sans wax ju bari daa dee def li mu wax def ko woon ndax dafa ragal mais dakaa def par respect. pare ci loolu demal defar yi sama népp defar ko nag ba mu baax. xol bi metti woon na trop mais taxul woon mu tontu ki nga xamante ni moo di mère bi dem def liggéey bi comme ni mu waree. par yenn saa yi bu daan nettoyé ki nga xamante ni moo di Yasmin daan ko topp di ko xool ne ko wala lii rek nga mérité yow. jigéen ñi mel ni yow lenn rek lañu war di liggéey mooy di liggéey comme mbindaan. Awa daal di arrêté benn tiir bu ndaw daal di lox ndax xol bu jeex ak métit mais terewul muy continuer liggéey bi muy liggéey. mais ki nga xamante ni moo di Yasmin continuer ak xol bu bon ak iñaan man sax gisuma lan la sama doom war a gis yow balay takk. ndax am na ay jigéen yu marocain yu fi nekk yoo xamante ni ñoo la gën ci lépp mais xam naa lépp danga kaa liggéey. wax jooju comme dañoo jël ay paaka di ko jam si li nga xamante ni mooy xolu Awa mais taxuloon mu tontu benn yoon ndax xamoon na ne li nga xamante ne mooy dignité ak fulla nit du ay wax moo koy dëggal patience ak temps moo koy wane. terewul saa yu ki nga xamante ni moo di jëkkëram ñëwee bu ñëwee dina gis kër gi set neeb bi set jabar ji di ree lekk bi pare mu nekk nit koo xamante ni nit kuy dalal jëkkëram la ci anam bi mu waree. mais Yaasir saa yu ñëwee lim koy njëkk a laaj mooy ndax yaa ngi ci jàmm. mais à chaque fois Awa dafay ree ree bu ndaw ne ko waaw maa ngi ci jàmm mais au fond d'elle mu ngi loon dunduwaale loo xamante ni lu metti la lu tar la. kenn xamul woon métit bi muy dund à part suñu borom jooy xol yi nga xamante ni mu ngi koy jooy chaque jour. ana yaa ngi romb mais terewul ki nga xamante ni moo di Yaasir mbëggeelam ci ki nga xamante ni moo di Awa day gën di yokk di gën di màgg. relation bi nga xamante ni amoon na ko ak ki nga xamante ni mooy papam tamit day gën di yokku di gën di dëgër. ki nga xamante ni moo di Awa dem na ba koy xoolee comme papam bi nga xamante ni moo ko jur. benn jour ki nga xamante ni moo di El Malick ne nii Awa sama doom am na sens trop
bi mu amee jabar bu mel ni yow. ci noonu si la ko reetaane ne ko papa naanal sa buy bi balaa moo sedd. ñoom ñaar ñëpp ku si nekk di reetaan di dund bonheur comme papa ak doom. mais ki nga xamante ni nag moo di anaan dalaan laxat mais bu leen gisee xol bi dalaan metti bi façon metti ndax fiiraange. chaque jour du yàkkamte lu dul ki nga xamante ni moo di Yasir ak papam dem liggéey pour mu mën a commencé waat di def lu metti ak a metital ki nga xamante ni moo di Awa. benn jour nag ci enam ak soxoram dem na seeti benn xaritam boo xamante ni moom tamit lu bon rek la xam. koo xamante ni jëkkëram dafa dee. moom nag ay rumeur yi ñu doon wax ci moom ay rumeur yu ragalu la woon. am na sax ñoo xamante ni dañ doon wax naan moom moo rey ki nga xamante ni moo di jëkkëram. moom nag mu ngi tuddoon Muna. ñoom ñaar ñëpp ñu ngi toogoon ci li nga xamante ni moo di salle bi. madame El Mansour gëjoon naa laa gis trop. la ki nga xamante ni moo di Muna wax teg ci reetaan gu garaaw. waaw wax nga dëgg yàgg na trop. la ki nga xamante ni moo di Yasmin tontu. ci noonu ci lañ commencé waxtaan ci li nga xamante ni moo xewoon seen enfance ak seen démb. aussi tamit waxtaan ci li nga xamante ni mooy seen ay souvenir mais ki nga xamante ni moo di Yasmin loolu andiw ko fa woon. ci noonu nag bu ñu waxtaanee lu yàgg si la ne ko Munaan dama soxla woon pour nga dimbali ma. ci noonu ci la ko Munaan xoolee di ko déglu. Yasmin ne ko sama jabaru doom nit ku ñuul la te instant yi lépp lu ma am mu ngi nekk di nangu. sama doom ba sax sama jëkkër. ci noonu Munaan ubbi bët yi daa dee jaaxle mu teg si ne ko dimbali ma ngir yàlla. ci noonu ci la Munaan noppi ba si àgg gi daa dee réew benn réew bu garaaw ne ko xam naa kenn. benn sëriñ bu aay bu ñuy woowee boowaa. liggéeyam ak a gaaw. liggéeyam comme benn bal ci bopp. bu la liggéeyee du la moy jamais. ki nga xamante ni moo di Yasmin nag daa di am yaakaar. samedi bi ñëw fi ma daal di laa yóbbu bu ko defee nga daal di ko wax lépp. la ki nga xamante ni moo di mun a wax ak ngëm-ngëm bu wóor. samedi ba mu jotee ñoom ñaar daa di ànd jël li nga xamante ni moo di oto bi daa di quitté li nga xamante ni moo di dëkk bi ba daa di dugg ci benn àll boo xamante ni àll bu lëndëm la trop. li nga xamante ni moo di garabu àll bi yéeme woon nañu trop. mën nga leen nuraale sax ak ay nit. li nga xamante ni moo di gilaw lu bizarre la àll bi am mais bu ñuy dox comme si que dañuy dégg ay voix yuy wax comme garab yi ñoom ñooy waxtaan ci seen biir. Yasmin mu ngi lox Munaan ragal naa fii trop. Munaan comme tàmm na ko moom mu ngi dox calmement sans pression. demee ba ci biir àll bi ñu ngi fa seen benn néegu ñax mais néegu ñax bi ci kanamam benn paa moo fa toogoon. paa bi ay atam mu ngi war a tollu 50 ba 60 ans mais xoolam ragalu na woon trop ndax bët yi daloon tàkk lumière bu xonq. gu benn bruit bu étrange voix bu graaw ne leen avancé leen ndànk-ndànk te ngeen tourné wan ma ginnaaw bu leen geesu mukk. ki nga xamante ni nag moo di Yasmin mu ngi gën a ragal mais ki nga xamante ni moo di Muna moom mu ngi ànd ak kalmam di en arrière ndànk-ndànk sans pression. du ñu demee ba yegsi ki nga xamante ni moo di Yasmin daa di nuyoo ne assalaamu aleykum. ki nga xamante ni moo di paa bi daa di mer yuuxu ko benn yuuxu bu garaaw. kan moo la wax fii nii lañ fiy nuyoo. ci noonu ci la ñoom ñaar ñëpp daa di sëgg su jóot ne ko ñoo ngi jéggalu sëñ bu mag bi ñoo ngi jéggalu sëñ bu mag bi. ci noonu ci la sëriñ bi daal di jël benn leket bu ndaw daal di commencé di ko tourner di ci wax ay wax yoo xamante ni kenn mënu koo comprendre. ci noonu après ci la leen xam naa lu tax ngeen ñëw fi. noonu ci la ki nga xamante ni moo di Yasmin gën a tiit ubbi bëti ki nga xamante ni moo di sëriñ bi ne ko Awa moo tax nga ñëw fi. mu ne ko waaw mu daal di seet teg ne ko loo bëgg ma def ko. ci noonu Yasmin daal di wonnaat li nga xamante ni moo di ay tuflitam. noonu si la ko tontu ne ko dama bëgg mu bàyyi sama doom mu disparaître. ki nga xamante ni nag moo di sëriñ bi ne ko loo bëgg ma rey ko.
mu ne ko déedéet sëñ bi déedéet dama bëgg mu bàyyi sama doom rek disparaître. kenn bañ koo lijjanti ñoo si tamit kenn bañ a laaj fan la ne wala ci lan la ne ñu fàtte ko complètement. boo bëggee partie 2 bi demal ci commentaire yi nga bind partie 2 ndax partie 2 bi sera exceptionnel. te fekkee yaa ngi door a découvrir chaîne bi bul fàtte abonné wu aimer partager ndax chaîne bi genre histoire yi rek lañ leen fi dugal lu naqaree defar la lu naqaree produire la mais gannaaw bëgg ngeen ko nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan lenn rek ngeen ñu mën a jàppale mooy ngeen di aimer di partager.